Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. jërë ngeen jëf mbokk yi comme niñ leen ko waxee woon sànq rek ba léegi ñu ngi fi nga xamante ne bii mooy kër Serigne Modou Ablaye Fall Ndar fi nga xamante ne bii moom mooy kër Cheikh Ibra ci ndogu yi ci weeru koor gi ñu taxaw ak jëmm ja nga xamante ne bii nag sët la ci Baye Cheikh Ndaw ñu naan ko Baye Cheikh Daara Ndaw di jëmm ja nga xamante ne bii léppam Cheikh Ibra la di jëmm ja nga xamante ne bii nekkatul ku ñuy présenté ci njaareem waaye nekkatul ku ñuy présenté ci biir réew mi ak bitim réew jëwriñ ñu ngi lay ziar bu baax. ñoo ngi lay nangul sa siyaar te di la siyaar tey siyaar mbokki taalibe yi tey jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mamadou Mountakha mu jaar ci buntam si am ni Modou Mbenda mi fi Cheikh Ibra Fall ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ak Cheikh Ibra Fall gépp njabootu maam El Hadj Malick Cheikh Bou Kounta Ndiassane Baye Niass ak ña ca aju ñëpp maa ngi leen di siyaare acca bismillah. ñu bëggoon rek nga ñëwal ñi ci taarixu li nga xamante ne bii moom mooy ndogu yi fan la sosoo ak lan mooy yillay ndog yi. loolu de mooy wax ji nag ndax man moom du ma nitu taarix moo tax xaw ma taarix man jëmm laa joo xam ne ci kii laay doxee xëy na nag mën naa doxe ci kii te du dox ci yow mën naa doxe ci kii tamit mu dox ci yow waaye lépp nag day soob suñu borom rek. waa kay dégg naa nag ci ñuy wax ñu ne ndigal la lu jóge woon ci borom Touba. jëm ci Cheikh Ibra muy weeru koor daa am bis Sëriñ Tuubaa woolu Cheikh Ibra ne ko daa am gan gu mag gu ma bëgg nga ganaleel ma ko waaw kay waaw gan gi nag weeru koor la ci la Cheikh Ibra Fall nag jëlee ndigal loolee jëfe ko ci sëñ Bamba ba suñ jonni tey jii muy wéy njabootu Cheikh Ibra Fall ki fi nekkal Cheikh Ibra ak ki nga xam ne moo fi wuutu Cheikh Ibra tey Cheikh Ibra ne ci lii weeru koor bu ñëwee dañuy daje Baye Fall yëpp dañuy dajale ak sax ñi nga xam ne du doon ay Baye Fall sax te bëgg lu baax ndax képp koo xam ne bëgg nga lu baax gis nit di def lu baax mën ngaa jël saw ñàkk dugal ci loolee lépp ngir sàkk lu baax waaye nag lii daal mooy li nga xam mooy ndigal li nga xam ne daal bàyyeekoo na ci ku tedd ki wàcc Cheikh Ibra Fall wàcc njabootu Cheikh Ibra Fall soppeeku wala yëpp am di jàmm yi ba suñ jonni tey jii ñu di ko jëfee comme ni ko sëñ Bamba bëggee. ndax ñun ni ko sëñ Bamba bëggee noonu lañ ko bëggee ni ko sëñ Bamba bëggee noonu la ko Cheikh Ibra Fall bëggee te ni ko Cheikh Ibra Fall bëggee ñun noonu lañ ko bëggee nga kay mooy lii togg ba mu sell ñu dugal def ko ci ay bool dugal ko ci oto yi yóbbul ko sëñ Muntaxa Mbakke mi fii Sëriñ Tuubaa te doon ko nag saayiran wa baatinan su ko defee moom nag mooy xool lam ko bëgg doxale mu doxale ñun moom buñ ko jëfee ni mu ko bëggee ba jébbal ko suñu yoon néewtu ci ndax loolu mooy doxinu Baye Fall Baye Fall bu sëñ bi soxlaa ni mu ko soxlaa nga defe ko noonee ba pare amutul leneen lu ca topp yow leneen ndigal rek ngay xaar waaw kay ñun daal ndigal lañu fi bàyyi muy ndigal Sëñ Tuubaa loolu daal la te wax dëgg yàlla tamit sant nañ baax. ñu gis yokkute gi ci am at mu jot. da di yàlla nag booy def ngir moom. mënoo deltu ginnaaw yàlla boo def ngir moom doo mën a deltu ginnaaw boo def ngir yàlla kanam rek nga jëm te ku tedd ki Ahmadu léppam yàlla la daram génnul suñu borom waaw moo tax léppam kanam moo tax ñu naan wax Sëriñ Tuubaa mu tànk ginnaaw kanam rek kon boo àndee ak moom te muy dëgg nga dëggu ca ànd ga kanam rek nga jëm waaw te nag gisagun dara gisagun waaw nañu fi sama borom may ñu fekk yàgg a fekke rek wallaahi la sam gisagoon dara daa koy mbirum Cheikh Ibra lii lu ndaw la ci daa koy la dese ëpp fuuf li ñu gis daa koy jëru dem ci gisaane kan nag ngir gis daa koy man ngeen a topp kii rek reçu intermédiaire yeeg yooyu rek gis waaw maam daal kenn la waaw kën sul maqaam yi ngeen gi maqaama dunya ci àdduna wala axiratu ak alaxira barsax ak barsax billahi yàlla fal imam kullu muridu waaw moom mooy imam bépp muridu nag yow mal xiyaamati la wax bi su taxaw Ibrahima Fall samsu ab jant la kulla maakaan islam ak bépp barab islam waaye dindi kenn Ibrahima Fall huwa baabul huwa mooy buntu xam-xam yaaram gumba du gis ndax la muy gisee daa muuru ab tax du dégg ndax la war a dégg tamit sama borom day koo gàntal mooma tamit doo wax baa buy wax day liyaar te liyaar moom ñu ko mën a xam bëriwul kon ñun gumbalan ki ñu gisee ci gisam mooy ki gis lépp sëñ Bamba muy Cheikh Ibra Fall ay tëx lañ
ki ñuy dégg ci dégg mooy ki dégg lépp sëñ Bamba muy Cheikh Ibra Fall ay muuma lañ ki ñuy waxe ci waxam mooy ki wax jëmale ci sëñ Bamba muy Cheikh Ibra Fall ñun daal ñoo ngi foofu dégg ngeen ok loolu rek la. yaaram boo ñu doon fàttali kan mooy maam Cheikh. maam Cheikh Ibra Fall mënuñoo xam mooy kan Cheikh Ibra fa ñuy xamee mooy kan àggugun fa muy ëllëg yowmal xiyaam bu saa taxawee la ñuy xam dëgg-dëgg yi kan mooy Cheikh Ibra Fall waaye àdduna nag mën nañ koo xamantu rek waaye xam Cheikh Ibra déedéet mel nañ suñ tuwaa ko xam waaw mel nañ suñ tuwaa ko xam te dëgg-dëgg Cheikh Ibra suñ tuwaa xamul luñu dëgg-dëgg Cheikh Ibra am na lum ñu xamal am na lum ñu làq ba ëllëg yowmal xiyaam akbar loolu daal la waaw loolu laxas nag te mënoo koo làqarti da nga koy bàyyi ko mën a làqarti waaw ñun fi ñu laxasu moom kenn mënuñu fee làqarti ko dul Cheikh Ibra loolu la ab bant laa yor nag gisoo ab sàmm laay nirool ab sàmm waaw waaye nag sàmm baax na waaye nag ñun ki ñuy boole di sàmm mooy Cheikh Ibra Fall ci biir sàmm gi ñuy sàmm tamit ku si nekk dana la joxaatu yat daane la sàmmal yawit ci sama sàmm kon nañ gën a doolee sàmm dégg nga loolu la ba jur gi bañ a ruur waa kay loolu la waaw man nag li may wax naan maam Cheikh Ibra Fall lamp abori jàll wax ji nu ma ko waxee di sax dama ne leen ne maam Cheikh Ibra Fall bu fekkee ne maanaam doomu aadama ñàkk nañoo xajoo ba jàpp ñu xaj ngir Cheikh Ibra Fall xajoo gi ñu xajoo jaral nañoo nekk ay xaj jurul xaj ba faaw suñu digganteeg moom lii tamit nañ ko yóbbaale mu dem dégg ma répété waat ko wala dama ne képp koo xam ne maanaam bëgg gin bëgg Cheikh Ibra Fall moo tax xajoowuñu ba waral nga jàpp ñu xajoo gi ñu Cheikh Ibra Fall xajoo ci mbaaxam gi ak yërmandeem gi ngëneel gi jaral nañoo nekk ay xaj tey xaji Cheikh Ibra Fall yu du xaj faw dégg la laaj jërëjëf Ndaw jërëjëf yàlla suñu borom guddal fan amiin tañ bokk yàggal taxawaay bi waaw fan wi de gudd gi baax na bu guddul tamit gàtt gi moom bu gàttee tamit ëmbul lépp ngërëmul yàlla rek baax na waaye nag gudd rek téeméeri at ak fukk ak ñett daal baax na nag dégg nga yàlla ñu ko yàlla boole gudd fan wér sëg wuy bawoo ci ngërëmul yàlla tey del ci ngërëmul yàlla addi yeeg njël ka fi doole dëgër te maandu la fii leew te barkel jërëjëf Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.